asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen nuyu yéen ñëpp mbokk yi ku ci nekk turam ak santam donc fas yéene xam naa kii bu gaaw lay nekk live bu gaaw fas yéene waxtaan tuuti rek ci affaire charrette mbaam yooyu bon normalement yooyu sax moom day ñëw rek jàll mais opportunité la pour ñu wax ak mbokk yi ci yenn yoo xam dafa am solo par rapport ak ñun ni ñuy réagir devant yéen ñi ok le temps mbokk yi dugg si waaw incha allah leen nuyu yéen ñëpp donc xam naa rek le temps gars yi daje comme que dama xaw a nekk si yoon donc waaw gis nañu mbiru mbaam yi critiques yi bëri na trop bëri na gars yi wax nañ ci nee nañu bon dañu doon xaar émergence dañu doon xaar amin ay job pour jeunesse bi donc ñu proposé leen ay kii yu mbaam gis naa ay photo yoo xam ne gars yi dañuy wane ne départ train arrivé mbaam yooyu noonu yëpp bon gis naa ci yu bëri daal xam nga bon dafa ma xaw a choqué quelque part parce que moo la sax ma bëgg si wax je pense que dafa am solo mooy même bu nekkee nit d'accordu leen d'accord ak président bi réew mi nga def tout ba mu bañ la yàpp quoi sa adversaire politique même sa ennemi Pape Moussa Sow xam nga sa ennemi waru la yàpp quoi booy xeex ak moom tamit da ngay xeex tant que yaa ngi xeex ci dëgg ka koy teg ci yoon sa kii waru la yàpp parce que damay gis ay comportement yoo xam ni mais nan la Macky Sall di respecté bu fekkee ni lu ñëw rek nga teg ne waaye amiin ci kaw Macky Sall come on man même yi nga xam ni moom mënu si dara amiin dëkk àdduna bi fii ñu ne Amérique fii y a tellement de homeless tellement de nit yoo xam ni ñoo ngi ci ay galère donc ok c'est vrai que ñoom dañoo promettre nit ñi ay job defuñu job yi defuñu li ñu waxoon mais bon est-ce que aussi benn sénégalais war na initier comme ñun mu initier benn projet ñëw soumettre ko le gouvernement gars yi appuyer projet bi waree fa et c'est même pas à Dakar c'est quelque part à Diourbel xam nga xamuñu sax fan la exactement tellement xam nga ba pare ñi porté wu volontaire pour liggéey bi mais ñun gënuñu leen yeewu ñoom bu ñu ñëwee ñu nangoo liggéey mais c'est parce que gis nañ seen bopp bon et puis lan la ñuy liggéey mbalit bu nekkee mbaam wala grangal mooy jël mbalit bi ne serait-ce que bu ñu jëlee mbalit nañu xalaat ñaata vies humaines la ñuy sauver au lieu ñuy xaar lu nekk rek ñu ñëw di attaquer le système xam nga ay de manière yoo xam ni mais Macky Sall du leen respecté bu fekkee nii la mais na leen di respecté après lu ko neex lay continuer def parce que nii naan ñi anyway ay affaire mouton la ñuy def ay riirandoo ku ñëw rek yi ci internet bi yenn gars yi malhonnêtement xam nga parce que damay gis malhonnêteté bi ñi demee quoi les gens sont malhonnêtes quoi xam nga nit booy xeex da ngay xeex te yàlla tax te yàlla dafa ne ngay xeex ci justice ngay xeex ci dëgg bu sa ennemi defee lu baax wala sa adversaire newal lii lu baax la bu defee lu bon nga taxaw ci xeex lu bon lii ngir yàlla mais lépp lu mu def nga ñëw kii nan la lay respecté mais il va continuer naan ñii moom jaaleen tubaab bi sax moo gën loolu lay xalaat amiin whatever parce que ñun ni ñuy defee moo baaxul xam nga waxuma la ak ay sénégalais ñoo initier projet bi xam nga bu ko ay sénégalais initier kay mais na si ñëpp jàpp buñ ci mënee jàpp buñ ci mënul jàpp ñu noppi ñu lambi leneen gars yi yéen ñi nekk fii ay Espagne ak yooyu ñaata ñoo liggéey ci toolu Espagne yi ci ay liggéey yu gën a metti 1 million de fois saret yooyu noonu ñun bu ñëwee fii ci kaaw bi ñaata liggéey lañu liggéey ci warehouse esclavage dëgg ñu nangu ko dañ ko nangu kii ko parce que boo kiiwul doo fay say bill boo ko liggéeyul doo fay say facture doo fay sa kër amoo force nga liggéey ko ba pare li ci gën a grave sénégalais fu ñu toll tey jii par rapport ak esprit par rapport ak toutes les agressions xam nga détournement de conscience lépp mais dañoo toll foo xam ne dañu war a gëmloo génération yi di ñëw dañu war a gëmloo liggéey d'abord quoi liggéey y a pas de sot métier d'abord quoi l'essentiel mooy ñu régler problème yi quoi xam nga ñu régler problème yi
mooy d'abord gars mi na am lu mu lekk système bi def na li muy def mais heure xeex ko comme nga gars yi dañoo ne élection mais élection ñu punir gars yi xam nga mais en attendant mettons la famille à l'abri quoi comme que ñoom def nañu nii ba kii ba pare wax bi ñuy wax yëpp ñun ay waxu ñii di wax di sóob yëpp xam nga ay gars yu toog ci diaspora bi pour la plupart di wax you know what I'm saying toog ci diaspora bi di wax ok ñi toog diaspora bi di wax dama xoolal la ñuy liggéey ci diaspora bi xoolal plongeon la ay plongeur ñu si gën a bëri jaar nañu liggéey plongeur raxas ay palaat bay bëgg a dee mais dañ ko nangu te bu ñu demee Sénégal bëgg naa non liggéey bi ay mbaam liggéey bi ay lekk come on people soyons sérieux quoi soyons sérieux am na yoo xam ne jarul critiquer quoi mënoo def job bi bàyyil kenn ku ko mën def ko mais bul taxaw di critiquer naan dañ ñu digoon lii après yóbbu ñu mais come on mais bàyyi leen seen ni ngeen mel dafa rafetul y a pas de sot métier xam nga la moo am solo kii liggéey saret mu am ci 100 francs bu lew moo gën ñii sàcc milliards Sénégal tey sàcc ay milliards jënd ay kër fu nekk ñoo ñaari ban alal ñaari alal yooyu moom moo gën a am njëriñ ci kanamu yàlla parce que dañu war a xool yàlla li mu bëgg ñaar kii dawal saret ak kii nu mu tudd encore ki sàcc alalu réew mi luubal alalu réew mi ci kanamu yàlla kan moo ëpp barke mais kële moo ëpp barke baram saret bi donc bu leen découragé booy yi si bëgg a liggéey bàyyi leen ñu liggéey moo gën booy di jëm jëli gaal yi di xaru di dee ci océan Atlantique bi nañu wax dëgg Sada nuyu naa la bu baax mon journaliste ok nañu bàyyi loolu instant bi dañoo nekk ci teg xoolal liggéey ci subconscient jeunesse bi subconscient xale yi ci loolu la ñu nekk instant loolu mooy contexte bi mais gars yi comme ay mouton Sonko mais comment people yéen Sonko tax lu Macky Sall def rek ngeen kii pour que comment mais te ñiy wax yëpp ay Sonko lañu malhonnêteté bi ngeen di demee yéen la wax ma ñëpp nag mais ñu bëri nekk réseaux sociaux yi mais vous êtes tellement malhonnête les pastefiens là nekk réseaux sociaux pour la plupart mais vous êtes malhonnête xoolal keroog ñu ñëw ñu ne lan la ñu wax ñu ne kii nu mu tudd encore le gars là Farba Ngom mais mu génn def benn sortie muy attaqué mu fenal Thierno Alassane Sall la doon fenal quoi man dama leen di wax damay wax Thierno Alassane Sall wax juge Dème wax ñeneen ñi fi nekk lu baax wax surtout Guy Marius Sagna anyway amee li mu wane te traité casserole te am na métier te traîné wul casserole sàccul deful waree après leen rek laa koy reproché mooy mënul ànd ak Sonko quoi par rapport ak li muy incarné moom mënul nekk yu am see mënul nekk peut-être nag ça n'engage que lui mais dama ni Guy Marius Sagna mënoo ànd ak Sonko c'est pas possible li ngay incarné ak Sonko c'est pas soluble dans wax ma le programme de Pastef de mais dans ce que Sonko ce que représente Sonko en 2021 aujourd'hui même c'est pas soluble dans ça il faut qu'on soit sérieux yaa ngi koy ceebal xam nga li ma la wax mais grawul anyway c'est ku nekk am nga droit def loo neex mais li ma doon wax Farba Senghor mais day ñëw expliquer ñu pare tontu boo xam ne tontu woon nañ ko ba def ko sama mur ñaata ñoo réagir mais c'est pas sérieux ni ngeen mel yéen a jël affaire bi di ko partager te nit yi def lu baax ñi ñoom leen bëgguloo leen quoi mais lu bon moom bu ñëwee pour créer Macky Sall pour créer diw yéen ki ngeen faral moom nice quoi moom mais amin vous avez des problèmes les pastefiens là xoolaat leen seen bopp ni ngeen mel baaxul xool leen surtout ñu nekk ci réseaux sociaux yi am na si nag ñu baax mais ni ngeen mel yéen a fi nekk di critiquer ay mbaam ay xawma lan mais ni ngeen mel kenn du leen respecté yéen a fi nekk di saaga nit yi yéen a fi nekk di marquer respect nit yi yéen a fi nekk di jéem a agressé nit yi yéen lu nekk yéen la yéen benn gayen ñëw toggaalem ba mu yàgg jóg dem benn salon beauté quoi benn salon beauté xawma lan kii mu ñëw am fa ay problème mu woote mortel combat mu politisé woote mortel combat ay xale dee ci ñu dee ci quoi moom moo woote mortel combat am li ma la moom moo woote mortel combat quoi moo di gars yi dem ne na leen jaral seen bakkan boy yi dee ci ok ñu pare loolu gars mais ay affaire am yoo xam ne personnel ça n'engage pas les autres yéen ngeen continuer di sonal nit yi ba bu ñu créer ay jobam mbaam ngeen continuer di saboter ay jobam yoo xam ne am na xale yu fa mën a liggéey mais yéen gars yi mënuñu leen jox dëkk bi xanaa yàlla tudd ko mais vous n'êtes pas qualifié Pastef je suis désolé vous n'êtes pas qualifié pour diriger Sénégal peut-être nag fii ak 2024 boo leen changer de fusil d'épaule parce que li ànd ak yéen la ay saagakat ay indiscipliné ay ñoo xam ne ay 10 000 xoolal laa yata jassasul la yàlla wax mooy lan surtout lu xujuraat bu leen espionnante joxe ordre bi mais yéen xam na la demee mais ay 40 000 profil la ku nekk ci yéen di am profil nëbbatu ci profil yi di espionner nit ñi di leen saaga mais yéen ban culture ban mentalité ngeen indi Sénégal
ban genre mindset ngeen indi Sénégal mais vous taxawee leen na le vous n'êtes pas qualifié xoolal wax leen lu leen neex man xam ngeen sama style je m'en fous de ce que vous pensez ou vos critiques ou vos insultes je m'en fous parce que bi ñuy xeexu leen bi you know say et puis ay xeexu salon ngeen di xeex you know say bi xeexu mbedd bi whatever toog ñu si gën a bëri toog si diaspora bi di wax arrêtez Macky Sall mënu leen respecté ci ni ngeen di def tubaab yi duñ ñu respecté ci ni ngeen di def arrêtez ça il n'est pas trop tard pour changer leen ni ngeen mel fii ak 2024 ñëwagul ok changer leen ni ngeen mel dafa ñaaw dafa am ñu bëri ñoo xam ne waxuñu daal ils sont indécis dañoo toog noppi quoi mais ñooñu ñooy majoritaire je vous le dis hein vous croyez que parce que y a trop de bruit autour des réseaux sociaux que yéen a ak temps bi àggu leen temps bi vous je fais juste trop de bruit c'est tout hein xam leen di wax benn affaire ku leen neewoon en 2000 événement 2000 bi ñuy xeex Ablaye Wade la ku leen neewoon Ablaye Wade dina dem par rapport ak bruit bi ku leen neewoon Ablaye Wade dina dem deuxième tour di ngeen ko gëm ah ku leen ko waxoon di ngeen ko gëm ku leen waxoon ni élection législative yi passé Sonko ak bruit bi mu defoon en 2019 ku leen waxoon dañ koy repêcher pour mu nekk député di ngeen ko gëm mais pourtant il y avait beaucoup de bruit autour de Sonko au moins da nga naan kii moom lu mu dee dina am 5 députés 5 places au niveau mais amul dara dañ ko repêcher pour moom mu mën a nekk député donc arrêtez vos trucs loolu ak réalité bi bokkul ñi xam dañoo xam toog noppi ok yor nag seen kii ba pare nekk jaayef grand Jean nuyu naa la xam nga toog noppi xam li ñu xam il n'est pas trop tard pour changer pour vos enfants changer pour vous-même da ngeen a ñàkk fayda benn instant da ngeen a ñàkk fayda nañu waxante dëgg topp si benn nit ñi mel ni dof nit ñi def lu leen neex politiciens yi ngeen mel ni ay dof di mu jaral leen ngeen def leen di yóbbu safara maanaam saaga nit yi yaayu nit yi ngeen di saaga pour lan la ba pare benn hypocrisie bi ngeen di def mooy lan bu leen neexee ngeen jàppale Ousmane Tounkara mën ngeen ko jàppale mais arrêtez de woo ne gars bi c'est un patriote way le patriote mais affaire seytaane yooyu mooy lan gars bi toog fi di saaga yaayu nit yi ah yéen dégg ngeen ko li mu wax dégg ngeen li mu wax parce que il est avec Sonko moo tax yéen vous allez défendre le mal quoi mais c'est un mal européen ba pare gars yi boo xam ne sàcc oto la nekkoon États-Unis ah toog di sàcc di jox une mauvaise réputation au Sénégal tey ñun bu ñu taxawee fii nga dajeeg ay Ghanéens ah wala ay Nigériens lan ngay wax man Sénégal laa ñu naan oh pays Baye Niass lañ lay wax parce que Baye Niass li mu liggéey foofu da lay jox fierté nga dajeeg benn gars ay waa Amérique du Sud yi nga taxaw nga ni way man Sénégal laa ñu ne El Hadj Diouf ah nga taxaw nga wax foo def am na Sénégal wala ñu ne même Akon day représenté fii quoi boo toogee nga ni man dëkku Akon laa dëkk you know what I'm saying mais benn gars boo xam ni sàcc la fi représenté sàcc oto ah sàcc fen depuis le début xanaa yéen gisul leen yéen da ngeen a métti quoi yéen gis ngeen vidéo bi gars bi toogee Koura Macky xaw ma lan mais piégé ko di ko enregistré mu naan gel bi mais dem leen wëri vidéo bi wala ngeen publicité ko bokk wala da ngeen a dof ah mu naan Koura Macky non affaire bi deal la da ngay ñëw ngay naxaa di ko comme ça Macky Sall jox la dara ay deal la di teg dekete gel bi daf ko enregistré kooku ngeen naan patriote la taxaw Youssou Ndour lu mu dee góor gi Elimane Ndour la ñu wax bi Youssou Ndour naan kii mooy góor gi Elimane Ndour ñun yàgg na nañu waxante dëgg et dimbale ma yow Pape Sène nga Pape Samba nga naa ma sutura ban sutura waaye sutura affaire état bi affaire Sénégal nañu wax nañ bàyyi kenn nga naa ma sutura il faut arrêter ça seen histoire de sutura yi nañu waxante dëgg ngay ñëw saaga yaayu Youssou Ndour quoi lay saaga quoi ay maire yoo xam seen yoon nekk si ah saaga ay yeneen kilifa indi listam ne ñii ay góor jigéen lañu sans preuve ah ay ñoo xam dañoo am ay doom am ay kii jóge ci ay kër mu taxaw di leen mais kooku ngeen naan patriote la mais xool leen programme yéen seen doom yi bu ñu leen déggee ngeen jël la mal ngeen woowee ko patriote seen doom lan lay jàpp mais seen doom yi dañu jël nit yu bon ne ay patriote lañu soyons sérieux il faut que vous arrêtiez vos divagations ak seen plan yi bëgguma use yenn termes yi ah arrêtez ça Pastef sonal ngeen nit yi Pastef arrêtez fii ak 2024 changé leen doo leen fi am dara boo leen continuer ñi wallahi da ngeen def ne yéen a ak chaque jour nit ñi dañ leen di gën a jéppi te xamu leen ko da ngeen def bruit bi ngeen def moo leen siy génn chaque jour dañ leen di gën a jéppi ndax seen comportement seen comportement n'est pas exemplaire vous êtes indiscipliné pour la pluie waxuma ñëpp nag na leer mais ñi nekk ci réseau di sonn vous êtes indiscipliné vous êtes intellectuellement malhonnête vous êtes trop malhonnête même trop extra archi super malhonnête arrêtez ça ngeen taxawee na la ngeen changé ni ngeen mel ñun dañoo bëgg defar te même nit yi ñooy ñëw naan la man de damay dem màggal mais sëñ Touba loolu la jàngal ci ay téere bàyyi na fa ay téere te ku ci nekk dal naan man murit la
na jërëjëf sëñ Muntaxa kay macha allah jërëjëf sëñ Muntaxa. sëñ Muntaxa loolu la jàngal sëñ Touba li ngeen mel nii di saaga ñi loolu la leen sëñ Muntaxa jàngal sëñ Touba loolu la fi bàyyi maam Maodo loolu la fi bàyyi Baye Niass maam Limaam loolu ñoom ñëpp loolu lañ leen bàyyil fii Sénégal ngeen taxaw di saaga di jaay réewandik indice la leen jàngal après ngeen bëgg a jiite réew mi après suba boo leen jiitee gars yi ñeneen ñëw ne lii de c'est une formule qui marche kon ñun tamit nañu fexe mel ni ñoom comme ça ñun tamit ñu kii gis ngeen musiba bi ngeen di indi Sénégal waaye arrêté waaye yéen seen affaire yi arrêté donc loolu la foofu laa leen yem affaire saretu mbaam yi y a pas de sot métier ku bëgg nga liggéey ku bëggul bul liggéey l'essentiel ñi koy def yéen yàlla na leen yàlla fay au moins boo leen yëkkatee benn mbalit ngeen yóbbu ko sauver ngeen peut-être benn bakkan ci ay microbe ok au moins sauver ngeen benn bakkan ci ay microbe au moins yàlla na leen yàlla fay ci loolu bu leen déglu benn kii foo leen amee kaañ tamit jël leen kaañ bi ngeen jël ko xaalis fu mu taxawee yàlla na yàlla barkeel xaalis bi na jóge ci saretu mbaam na nekk lu leew rek saretu mbaam yooyu li ngeen ciy am wallahi moo gën millions yi di gaay sàcc ci xalalu réew mi moo ko gën 1 million de fois donc bu leen ci kenn génne gouvernement bi tamit comme que da ngeen a diggaay après def lu leen neex mais heure décider bu jaay ñi nañ décider c'est tout xam nga l'essentiel mooy nañu def te yàlla tax c'est tout jaayef Seydina nuyu naa la bu baax waaye